d'accord ay caaxaan joxu leen ko. Karim ñaari laaj yu mujj. benn bi nag ñeel limogeage u Ousseynou Ly. di ministre conseil porte-parole du gouvernement. moom nag démb lañ ko daal di limogé sa jàngat ci en tout cas ci boobule mbir au moment où ci fàttali Bassirou Kébé daal dinañ koy limogé woon moom it mu nekkoon njiital di woon DG foofee ci SRHLM ki nga xamante ni tamit moom moo di Salimata Dieng daanaka sax moom même xam nga Kébé limogé waxoon nañ moom la moo taxoon ñu limogé ko waxoon nañ ko limogé waaw moom sax defoon na sorti non waaw mi ngi noonu léegi kii lii limogé kan moo xam lan la état bi def nañ communiqué déedéet waaw kon gars yi li ñuy wax lan la ngawti keeg wejj gu bari gi lan la Azoura Fall am na lu mu fi wax démb fi nga toog nga toog su ma newul ci golo gu dee quoi mais da leen kenn du ma suuri li ma wax démb rek du ma suuri du ma jëlee du ma jàlle mbokk nee na Diomaye dafa njott ni Ousseynou moo ko doon rapporté li xew ci loolu ñoomi neen la man dama ne la ndax da nga dégg autorité yi maanaam présidence def communiqué ne Ousseynou lii moo tax ñu daa xaw déedéet waaw kon loolu man mënu ma ci àddu président daal moom mooy nommé civil et militaire am na sañ-sañu xool ka ko saf ak la dal xelam mu def ko la mu ko defee moom la mu ca war a def nag def ko yamu ca rek li ma saaju yoo tam yi na ko bàyyi Maître Tine lañ fa remplacé lan Maître Tine moo ko wutu non Maître Tine bu coalition Diomaye yàlla ko jig fu neen jamono ji moom mooy ministre conseiller également porte-parole de la présidence yàlla na ko jig mais Diomaye gis nga doo dàq yi muy def ak Sonko nii di cof fii di limogé fee di yónni golo mu yónni genn nga wala dàqaate di raay ay genn ak yooyu noonu gis nga yooyu muy def noonu dama leen wax benn affaire laa andi wax haut gradé de l'armée sénégalaise officiers yi les généraux ñu ngi leen di xool lépp seen kanam lay xewee te du ñu ŋaang te kenn gënu leen diñ ñu ne patt noppi les généraux laa la wax haut grade de la gendarmerie ñu ngi leen di xool les généraux waxuñu ñu ne patt militaires yi ñu ngi ne patt haut grade de la police ñu ngi ne patt te Sénégal li fi xew ci kanamu ñëpp la xewee justice bi ñu ngi ne patt noppi magistrat yi di leen xool ñoom ñaar ñuy lëmbe rek mel ni ñaari ñebe ci biir cin bu kenn dalee fii ndog li kii tëb dugg ci kaw kubéer gi kenn ñu def ñu taxaw di leen xool rek quoi mais bët bu rusulee day toj te su fekkee ñoom mënutuñu xool ci 87 personnes yi dee xoolatuñ ci yërmande bi Sénégal li Sénégalais dañ amuñu yërmande ci Sénégalais yi leen yërëmoon ndax jàppoon ni injuste la ñoon dund ñoom ñu tëdd ci ay kaso ñu ni jiñ ay affaire ñi Sénégalais yi doon dee pour ñoom ñu accéder ci pouvoir ñu jox leen tous les privilèges de l'État xool ñu loolu ñoom ñuy xool ku nekk di buuxan di xoolatuñ Sénégalais yi ku nekk yaa ngi xool na ngay instrumentaliser askan bi Sénégalais ñoo war a jël Sénégal en main am seen fulla ak seen mais ndax dàq yi da nga jàpp ni dafa nar a gën a jëm kanam mënuma cee xam dara Diomaye moom naa la benn affaire leneen naa la gis nga Diomaye mi képp kuy miser ci Diomaye mi gàcce dina la rey amul fit de ragal la non Karim il faut pas dire ça aussi ñemewul ñeme na kay bismillah lamb gaa ngoog Diomaye ñemewul te chaque jour day def ay actes yoo xam ne xam lu grave ci ragal mooy ragal toujours nag day def ay erreurs yoo xam ne day tax ñu gën ko ñeme li muy def ni affaire ragal la de parce que dafa war a décider te ragal bi xam nga waxuma la ay ragal bi mooy xam ni yàlla mooy fal tulkil mulki man tashaa xam ni 2029 ci loxo yàlla nekk xam ni yow defoo dara pour nekk président waroo def dara pour toog ci li nga war a def mooy li la pouvoir bi la yàlla jox instant yi nga ko yore def ci li nga ci war a def est-ce que dégg nga wax ji xam nga mag ñi dañ ne boo waree takk jabar boo ci tollee takk jabar rek soo amee xaalis takk jabar rek soo amul xaalis takk jabar rek soo amee foo ko def takk jabar rek soo amul foo ko def takk jabar rek xam nga loolu xam mooy loolu mooy sa responsable da nga cee toll def ko jabar dañ ciy toll kenn du ko mën li des yàllaa ko yor yow yoroo ko ay responsabilité la dañ ko jox ay institution jox ko signature du pour ay caaxaan. justement signature du pour ay caaxaan donc nag du ko mu neex rek mu dégome ko. il faut que pourtant lii neex na ko mu dégome ko de. non il faut que mu am nit ki def peut-être dara wala nit ki répondre à ses attentes mu doog ko dégome. ok kon yow gisoo mu taxaw di kaas naan un président doit agir avec sagesse. ne serait-ce que bi avec sagesse quand même. Ousmane Sonko defet ñëw taxaw jalgati dëkk bi amul autorité justice bi c'est des corrompus taxaw attaquer institution yi wax lu nekk bërki dem dégg ko c'est-à-dire yow da ngay xam ni mais attends yow tamit nañu waxante dëgg bu doon man la nga xam. mais pourtant Ousmane Sonko depuis un certain temps gis nañ ko mu def profil ba man gisuma ko mu def sortie yu bëri te yéen doon wax ay temps ni dafa war a toog ci comme liggéey waa ñi sortie dafa mel ni dégg na. ñeen ñaan ñoo wax loolu da ko mën loolu ay wax la rek Ousmane Sonko mënul noppi. mais Ousmane Sonko su noppee sax bët bi wax nii du ko tay lamine bi day gën di wax da koy tay da koy téye nii pour mu noppi da ko mën mënu ko dafa am ay nit yu mel noonu lamine Ousmane Sonko mënul noppi buy noppi di faatu fa yàlla mënu ko noppi xam nga lay wax noppi daa am ñu ko mën mënu ko xoolal soo bëggee mu wax rek neel Diomaye waxal buy Diomaye wax muy wax xam nga lay wax yow mënu ko mënul mais moom bokk na si li ko yàqal sax ñàkk mën a muñ la. Karim. waaw. laaj bu mujj bi sa commentaire sur l'affaire Papa Ngagne Ndiaye. di taskatu xabaar. nekk foofee également ci télévision Futurs Médias di fa amal émission bu am solo mi faram-fàccee émission bi nga xamante ni depuis des années
mu ngi exister moom journaliste bi ñu yàgg ko gis mu adopté posture bi nga xamante ni toujours constant posture bu mu adopté noonu ne lañ ko yàgg a gisee ci waxinam ci jëfinam également yàgg également di fësal gis-gisam muy chronique yi nga xamante ni yàgg na ko amal ci gis-gisam ci réew mi du temps de Macky Sall ba suñu yoonu yàlla tey ji lu ñu mel nag la bamtuwaat wax li nga xamante ni loolee la daan def ay jamono fàttali ko ci ab émission mu def l'autre jour ak ki nga xamante ni moom moo di maître El Hadji Diouf ci boobu les kàddu nag yu mu yëkkati nag ci lañ ko daal di convoqué ni ki tey ci sûreté urbain. c'est que xam nga lii nii dañ ko doon xeex quoi arrestation yi ñàkk fayda yi ay taf-taf ñu ay délit d'opinion ñu wala defal nañ ko Pape Alé Niang kasara yàlla boobu defal nañ ko Guy Marius Sagna defal nañ ko ñeneen ak ñeneen dafay ay manifestation ci ay délit d'opinion xeex yu gën a garaaw sax yoo xam ne Pape Ngagne mooy loolu mais leen laa lay wax nga comprendre ko si affaire Ousmane Sonko ci boppam moom mii Ousou Bébé moo taxaw daal di dem ba buntu kër Lat Diop ne kii sàcc la dañ koy tëj élection législative campagne législative moo demaat ba ca añaam ne far ba tey lay élection yi lay mujjee bokk élection dañ koy tëj léegi nag ñun li ñu jaaxal mooy lan moo tax Ousmane Sonko nekk seetkat mel ni Selbé Ndom ñam waxoon dañu leen di jàpp Pape Malick Ndour bii même chose de Ousmane Sonko waxoon ay waxu Ousmane Sonko laa lay wax ni man waxalu ma ko sosalu ma ko de moom moo ko wax ñun nag ñu istixaar ba maanaam ni mu aayee comme Selbé Ndom naan day daan te da koy tiime kaw da koy na mu demee moo ñu jaaxal ñun Pape Ngagne lii la wax lii de la Pape Ngagne wax léegi nag ñu suñu problème mooy Ousmane Sonko bu waxul woon parce que damaa jàpp ne moo ni affaire Cour des comptes yi ni affaire kii nii pour man justice bi nii liggéeyu justice bi ci wàllu enrichissement yeeg traque de biens ak yeeg yooyu noonu pour man xanaa pour man kii Ousmane Sonko moo ko yàq ndax laa mi bu ñu ci dugal moo xajamal liggéeyu justice bi ak liggéeyu magistrat yi ndax da cee dugal politique bu ci waxul woon du agsi fii nii wala amaana sax justice magistrat yi dañu mën a def ak seen teyu ba kenn du ne lii politique la parce que ci campagne en pleine campagne électorale la ibbee làmminam di attaquer ay adversaires politiques naan dañ leen di tëj ay sàcc lañ nekk magistrat nekk enquêteur am rapport am lépp toog di ko campagne pour am majorité assemblée nationale moom moo ko def. mais ñoom dañu nañ Pape Ngagne diffusion de fausse nouvelle bi lañu visé. diffusion de fausse nouvelle lan la ban nouvelle la kon lu Sonko lu muy xaar moom pour dem wuyu ci diffusion de fausse nouvelle moom parce que Farba Ngom bàyyi nañ ko Lat Diop nga këram toog kon Sonko mu njëkkoon wax ay sàcc lañ ñooñu. information bi ñu ne retenir wuñ ko puisque Ousmane Sonko n'a pas porté plainte. non c'est-à-dire bu fekkee xam nga dañ ne je pense que procureur moo autosaisir xëy na loolu la peut-être mais léegi on attendons de voir la suite ba xam lan la ndax Pape Ngagne Diagne mën nañ ko téye ci lii nii loo xam ne Ousmane Sonko ko wax yaa ko fi wax loolu nga wax ko ñu wax ko ne la lii say propos la yow yaa dem ci buntu kër jàmbur yi di wax diw dañ koy jàpp diw sàcc la Penda diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ci diggante ay rapport baa ngi nii rapport beeg dafa def détournement ci wàllu kii boobu diffamation boobu est-ce que xam ne ñett nit dee nañ ci demal wuy ji naag maa ko def rapport baa ngi rapport mi ngi ne ñett nit dee nañ ci Ousmane Sonko daal ñi ngi dañ doon jur quoi di ëmb juróom-ñeenti weer di ko jural muy nit ñi di dee ci ay waxam quoi comme ça te du mujj fenn ñu seetaan ko ci yooyu yëpp dara fekk ko si ñu jàpp ay nit leen convoqué quoi parce que dañoo répété même propos yi mu wax wala dafa am benn nit bu gën a extraordinaire Sénégal wala Sénégal dafa am koo xam moo gën ñëpp wala Sénégal dafa am nit koo xamante ni moom lu ko neex wax président bi lu ko neex wax ku ko neex te dara du ko ci fekk il faut qu'ils arrêtent quand même. En tout cas vague de soutien envers le journaliste bëri na gis nañ sax ki nga xamante ni moom moo di Seydi Gassama def na ko tout récemment moom it ci poste ba pare di ñaan gi ñu dépénaliser les délits de presse également société civile bi Moundiaye Cissé également gis nañ ko woy politique ci également gis nañ ko ce matin tamit gis nañu ñëpp moom taskatu xabaar bi mu ñëw accompagné également de ses avocats maître Youm gis nañ ko fa maître El Hadji Ousseynou Diouf également gis nañ ko fa donc lu nu mel daal actuellement jaaxal nañu bëri ñenn ñi taskatu xabaar également kër bu muy liggéey également mu ñeel groupe Futurs Médias gis nañ fa tamit teewaay ñoom Aladji Assane Gueye ba ci ay Bouba Ndour ñoom ñëpp ñu ngi fa woon ñëw pour soutenir si ki nga xamante ni moom moo di Papa Ngagne Ndiaye Sénégal 7 tamit ci sama kàddu di ko soutenir bu baax a baax tey ñaan nag lu nu mel vraiment mu ñeel convocation